salaam na gën a ñaaw rek mu ngi ñaaw de Abdoulaye Seydou Sow ak Kirikou ñu ngi. ma ne ko lu ëpp tuuru te le ministre de l'intérieur moom laa war a adressé la parole tey. li koy man kenn xamul lan la bu baax xool leen nii xool leen lépp ay xale la ay xale yu tuuti yoo xam ne Niger lañ jógee ñëw Sénégal nga xam ne tey ëllëg fii ñii bu màggee suñu réew mi kenn du leen lijjanti. doo leen dem wax ak ministre de l'intérieur ne ko génne ñu lii ci dëkk bi ngeen toog rek yéen sénégalais yi kañ ngeen di jël seen responsabilité kañ ngeen di jël seen responsabilité yéen sénégalais kañ. arrêté ma vidéo arrêté ma vidéo suñu dëkk bi fii ni ngeen ñu def suñu dëkk bi du moo nekkul yoon man ragaluma leen de li ngeen def suñu dëkk moo nekkul yoon fii sax da ngay yow def fi laay. lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal dina yéex a jag de yéen billaay seen dëkk bii dina yéex a jag ndax yéen seen bopp yéenay gis ñaawteef tëdd di nelaw bàyyi ñaawteef mu jàll. yéen a dal xel sénégalais yéen a dal xel naka ngeen gisee ay ñaawteef am seen biir dëkk ngeen xam ne amatu leen benn sécurité au lieu que ngeen jóg dindi lii fii si dëkk bi ngeen toog rek. acca ñun suñu yoon nekku ci léegi balaa maa ñëw ci le ministre de l'intérieur ci li nga xam ne moom laa bëgg a def dama leen di dégloo Ngor si Gadiaga bi nga xam ne démb moom moo nekkoon fi nga xam ne moom moo nekk fay ca tala kër kii ya kër. salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar gars yi kaawu Adama Fall ci laa bëgg a wax Adama Fall mi dem ci plateau yi di tararay di fenal ay gor di wax lu ko neex di défendre waa APR yi Adama Fall 70 000 francs la Adama Fall demee prison bañ war koo àtte suma juumul lakkaat ku ma ko waxoon moo gëm 70 000 Adama Fall dañ koo envoyé Wave ki ko envoyé Wave dafa jaawale mu woo Adama Fall ne ko damay def émission su ma paree naa la ko transféré waat mu def émission ba mu doon wax entre guillemets yaa ma gën a xam mu def émission ba pare nit ka mënatu koo jot kooko ndekete da koo bloqué kooko wut beneen numéro woo ko ci jot ko Adama Fall nangu ko envoyé xaalisam kooko porté ko plainte xamuñu woon ne Adama Fall la ba tey de maanaam bañ demee kooku porté plainte cybercriminalité la ñu xool gis ne waa ji retiré na xaalis bi maanaam biñ demee def seen réquisition lañ koy xaw ma retiré na xaalis bi te Adama Fall la tudd ñu convoqué ko mu ñëw ndekete Adama Fall la ma nga kaso dañ ko war a àtte nee na moom nag weddiwul de nee na dana fay kon naroo woon a fay bu la nit ki porté doon plainte naroo woon a fay yaa goree di dama leen di wax ci sama bopp lu yàggut dara xaw naa yàggut bi may doog a ñëw fii nii man may ñëw fii damaa indaale woon sama compte Wave mu nekk ak man ndax dafa am ñu ma amee loon bor Sénégal war maa fay te bëgguma woon sax ñu xam ne ñëw naa fii pour ñu di ma mën a jox sama xaalis am na ñoo xam ne fay nañ ma am na ñoo xam ne ba léegi fayuñu ma xam naa duñ ma fayati ci àddina sama compte Wave dama ko yoroon fii di ko contrôler ma jékki-jékki gis ci benn montant bu ci wàcc xaw ma ki ko ci def mu am ku ma woo xaw ma damaa envoyé message daal ndax somme bu mag la woon nag du bu ndaw mu ne ma damaa trompé wu léegi ndax man nga maa envoyé waat xaalis bi ma ne ko waaw gëmu ko woon de te boobu noonu ak maa soxla woon xaalis ndax boobu damay doog a ñëw fii liggéeyu ma toog fi ab diir liggéeyu ma wacc njaboot soxla xaalis lool kooku gëmu ko woon ma ko waxee dama lay yónnee xaalis bi gëmu ko woon darajey la zi dama kaay yónnee waat xaalisam ba mu egg te boobu man maa ngi waroon a yónnee xaalis Sénégal liggéeyu ma xëyuma gontuma yoruma mais xaalis boobu noonu moomuma ko waruma koo lekk xawma fan la war a dem kiñ koy yónnee xawma ordonnance la ci war a jënd xawma lu ñu war a opérer la xawma lu mu war a doon léegi man su ma ko lekkee jox ko sama njaboot buñ ko lekkee lan lay doon deret man damaa bëgg lu may jox sama njaboot mu doon lu leew lu rafet lu sell ma jox ko sama njaboot ñu lekk ko ci teey bakkan xaalis booba ma moomut xawma fu mu jëm Adama Fall noonu nga waroon a def xaalis loo moomut moomoo ko waaye nag loolu ngeen tàmm yéen waa APR randal rek waaye réew mi dafa soppi ko de bàyyi bas ak Papa Sonko fi nekk ku soppi ko ñu yóbbu la ci ndungu siin. xam ngeen chaque jour damay di wax ne leen gis ngeen Macky Sall dafa dugal ñii ba pare
ci dossier yëpp ci kaw table am ba pare dem baleen fi après nag léegi nag dañ naan ay règlement de compte la non c'est que c'est-à-dire état bi lii c'est que c'est-à-dire xaaral rek gis ngeen déglu leen bu baax a baax après nañ ci ñëw léegi balaa maa ñëw ci le ministre de l'intérieur déglu leen Badara. dañuy gis ay nit yoo xamante ni dañ leen tiim yàggul dara. tapata leen bàyyi. ñu leen yéen ñii ay faussaires ngeen. ñii vous avez menti peuple bi wax leen lu amul ay faussaires ngeen da ngeen manipuler chiffre dëkk bi ñu lim ay tour Amadou Ba ñu ne ko da nga dafa bokk ci ñi manipuler chiffre yi lim Abdoulaye Daouda Diallo ñu woo leen tey ci dialogue ñu ñëw toogandoo war a wax. xam nga kii lu tax mu mën a fente nekk un manipulateur mooy sa Badara Gadiaga la yow bu ñuy wut un faussaire bu ñuy wut un manipulateur kenn mënu laa weesu parce que yow ba tey jii mënoo ñu feew firndaloo ñu yow BFM bi fan ko jëlee ba tey yow yaa continué ci télé yi naan da ngay joxe des leçons de morale droit dégg ngeen ma Badara Gadiaga yow da ngaa war a noppi quoi woon bu Sénégalais di wax ay affaire de nit ko honnête yow war a wax parce que tu n'es pas honnête ndax da ngaa sàcc BFM kon amoo loo wax déglu rek. moo tax su ma gisee ku yéeg ci pupitre naan. quand la république appelle man dama naan ton honneur ba pare ton honneur yow nit ki sa honneur d'abord bi ñu wooyee sa honneur d'abord laa la doon njëkk a déglu balaa ñoo wax sax république bi. léegi honneur quand on parle d'honneur yow Badara Gadiaga tu dois la fermer quoi yow war a wax honneur quoi yow honneur lu mu doon ban honneur yow Badara Gadiaga yow ban honneur nga war a mën a jàngal sénégalais wala ñi nga xam ne ñoom ñu jàkkaarloo di waxtaan ak yow kan honneur. yow kon yow nii tu es honnête nii pour yow merci Mbaye jaar naa la kon tu crois que ne Badara Gadiaga yow tu es honnête quoi yow loolu nga jàpp moom moo tax te instant ñu may la temps d'antenne ngay ratatate di wax yow Badara Gadiaga très sincèrement doo rus barki alxuraanu karim yow si on parle d'honnêteté yow da ngaa war a tëj si gémmiñ gi parce que li gën a bon mooy tey instant mi toll nii yow ñu laajte benn diplôme ci benn poste de direction ah. ñu laaj benn poste laaj benn document boo xam te exemple dañ ne BFM lañ laajte BFM brevet de fin d'études moyennes si je comprends pas si je ne me trompe pas brevet de fin d'études moyennes loolu lay BFM di signifié loolu loolu damay laajte waaw 600 milliards yi 6000 milliards yi Sonko leb dinaa ci wax dégg nga toogal xaar dinaa ci wax dégg nga dinaa ci wax yow toogal xaar rek indi mën a duul yëpp xaaral dinaa ci wax incha allah rabbi yow toogal rek yow toogal yow doo toogal déglu rek bu dem toogal xaar dinaa ci wax. honneur ba pare ton honneur yow nit ki sa honneur d'abord bi ñu wooyee sa honneur d'abord laa la doon njëkk a déglu balaa ñoo wax sax république bi. asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen di leen ziar leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp. vidéo bi may def dama koy def ci Masor Kandji tam dëkk Mbacke xaw ma Kaolack en tout cas Mbacke bi moom leer na ma dañ koo arrêté ba dem na prison ñu koy topp ci wàllum suuf loo xam ne nee nañ ça remonte de 2018 je pense Kaolack jamonoy Mariama Sarr kon xam ngeen ne loolu jamonoy Pastef 2018 la woon luubal googu noonu man maa ngi doog a comprendre lan moo tax Masor Kandji plateau yi mu daan dem di yàqte gone yi Sénégal yi di leen traité de criminel délinquant lu nekk Masor Kandji di ko wax ndekete Masor lii na ma ci ginnaaw ndax affaire bu leen fàtte amoon na enquête bañ classé woon ko sans suite defoon nañ seeni muxum jamonoy Macky Sall ba classé affaire bi dañ ko déclassifié lañ koy wax loolu lañ defaat affaire bi xool ko gis ne am nay muxum ñu convoqué ko muy jaay dëgër fit le 2 lañ ko convoqué woon le 2 bii di ñëw moom mu demal boppam di xool lan lañ koy doyee mu dem gars yi ne ko yow da nga fay amoon sax mandat d'arrêt ndekete moom dafa amoon mandat d'arrêt te yëgu ko maanaam caga màggatum caga police di la wër ngay dem police di porter plainte moo ko dal mu dem ñu téye ko defeere nañ ko waaw léegi Masor Kandji li nga daan wax lépp mi ngi nii yàqu nga yaxee taki day
li ma la ak koo xamante ni ko koy woo ci dialogue dafa am position yu mu amoon ci moom par rapport ak dialogue bu leen di seetaan manipulateur quoi ku leen di gis dialogue national booy xool da ngay njëkk a am gàcce national moom mu ñuy wax ay affaire de honnêteté quoi te moom mi ngi biir lan sax biir TFM instant mi toll nee na fa lay wax waxee honneur quoi biir TFM fa lay wax ju honneur benn brèche la woon boo xam ne dama leen koy dugalal rek ñu déglu ko tuuti bàyyi ko après ñu ñëw ci ministre de l'intérieur pour la sécurité des Sénégalais parce que sànq wax naa ko ci live Mame Miranda nee naa Sénégal dafa am yenn yoo xam dañ ko bañ dañ ko war a bàyyi di ko politiser gis nga sécurité intérieure u dëkk dañ koy wax ak ñañ ko war a waxal dénoncer lañ war a dénoncer jox ko ñañ ko war a jox pour ñu doxal parce que ñun dañoo soxla sécurité dañoo for gouvernement bii nii jël son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko ci li nga xam ne mooy présidence bi Ousmane Sonko nekk le premier ministre jiite ay ministre am kon tey ministre am yooyu buñ ci gisee kenn koo xam te instant mi toll nii am na leen loo xam ne mu ngi law man ma wax ko depuis ba ñuy avant ñuy toog ba bi ñu toogee ma topp di leen wax naa ne que carrément mendicité nekk na loo xam ne bi Sénégal toléré wuñ ko Sénégal benn. deuxièmement mooy ay nit tey ñu ngi toog ci biir dëkk bi nekk ay yalwaankat yoo xam ne amaluñ dëkk bi benn njëriñ amaluñ ko dëkk bi deuxièmement mooy ñu ngi fes ci mbedd yi dell te lépp lu ñuy def ci mbedd bi lañ koy defee bu ñuy sangu ci mbedd mi la ñuy sangoo bu ñuy lekk ci mbedd mi la ñuy lekke bu ñuy raxas seen doom yi ci mbedd mi la ñuy raxase seen doom yi luñ mën a def ci mbedd mi lañ koy defee kon loolu tey dafa war a nekk benn combat boo xam ne nekkul ne man en tant que patriote damaa war a xeex ak benn nit koo xam ne fële la far wala dara sénégalais yi ñoo war a àndandoo dénoncer loolu. yow nekk ay xaw ma yow dangaa bëggoon a bind yow nga nekk étranger loolu nga bëggoon a bind wala bëggoo mën a wax loolu boo mënul bind da ngay wut da ngay dem jàng ji bañ na jàngal da ngaa bañ na la jàngal da ngaa bañ. man étranger la mais am naa fitu toog ci biir dëkk bi di wax ci étranger yow boo nekkee góor da ngay génn nga wax ci étranger yow nga wane sa bopp génnee sa oto bi nga def sa profil nii nga def sa profil yow xeex étranger yi loolu mooy jëfu nit ku baax mais tu es un lâche man je suis pas toi même bu fekkee ne étranger la yow maa la ëppal njëriñ Sénégal bu ma nekk étranger maa la ëppal njëriñ Sénégal parce que man maa ngi wane sama bopp di xeex pour le Sénégal di wax ci sécurité dëkk bi pour ki nga xam ne mooy suñu ministre de l'intérieur jéem a xool naka lay def ba ñoon di def mendicité boobu noonu nekk biir Colobane doon longé ci li nga xam ne moom moo nekk ci Masalikul Jinaan bi fa lañ doon tëdd benn moment ñu jëlee leen fa ñoom ñëpp am ñoo xam ne yóbbu nañ leen am ñoo xam ne dañoo tas ci biir dëkk bi fu nekk ñu dugg bëri almadi nekk ay côté port fu ne ñu nekk fa ñooñu noonu yaakaar naa ne bu ñuy xeex man sama personne man warta importer même bu fekkee étranger la yow ni ñu koy waxee même bu fekkee étranger la da ngaa war a tëj nday sa gémmiñ gi ñëw xeex li may xeex wala boo amee lenn lay wax nga def demande nga yéeg góor yàlla noonu lay def mais góor yàlla du mel ni nga mel nii bàyyi leen làqu ci ginnaaw faux profil naan da ngeen di xeex bu ngeen di xeex ci ay commentaire ngeen di xeex li ngeen di xeex nii commentaire faju ko. ki capturé lépp voilà merci voilà merci da nga am problème bu génne bu ñu toj génnal fii rek yow mu ngi nii Sénégalais yi ay naafeex ngeen capturé leen ma ko kataay nga naan c'est pas bon wax mu xamul kataay fële mu naan c'est pas bon mu ngi nii capturé leen dinañ toj seen jom barki yàlla booy Cheikh ngir yàlla dinaa woo booy Colobane xoolal booy génn di frère woowo bul génne yow kese li may def moo koy faj mooy wax ak opinion bi wax ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ñaan leen que ñu xool li nga xam ne moom moo nekk loo ci dëkk bi ñun loolu la ñuy dox ñun duñ yéen man duma yéen man je ne fais pas de la politique pour politique nii déedéet man benn damay dénoncer deuxièmement mooy damay dimbale li nga xam ne mooy le gouvernement di ko alerter di ko wax ne am na ñenn ñoo xam ne c'est des agresseurs sax te nit ñi tey instant mi jot ni am na ñoo xam ne heure bu ne la ñuy dox te ñoom ci mbedd mi la ñu dëkk buñ gisee benn xale bu jigéen boo xam ne yëg na ci benn moto wala koo xam ne yor na otoom gaara seen wet wala mu paan seen wet ñu dal ci kawam jël alalam ba pare jaara ji feneen kan lañ koy jox kan lañ koy wax damay laajte léegi nag le ministre de l'intérieur ñun moom la ñuy waxal parce que mën nañoo wax ak moom parce que ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moo ko fal wala Bassirou Diomaye Diakhar ko fay moo ko fal Ousmane Sonko ko jiite
dañoo war a ñëw tey instant mu toll nii xeex li nga xam ne moom moo nekk mendicité boobu ci mbedd mi ak xale yooyu nga xam ne ay xale yu jigéen kese ñooy nekk ngay dox ñuy jàpp sa loxo bi di la bif ak lu ñu dugg ci loolu ñun ñëpp dañ cee war a àndandoo ñu xeex ko mais yéen seen problème de personne ngeen am man ak yéen loolu moo ñu wutale. lii du dëgg du yoon. lii ñun ñoo koy fajal suñu bopp si. lii du dëgg du yoon lii du dëgg du yoon. barki yàlla lii ñun ñoo koy fajal suñu bopp. suba renfort lañu doon renfort suba renfort. lu waay neex rek def biir Sénégal xam nga ne lii bu amoon Mauritanie ba léegi Mauritaniens yi tëj nañ seen frontière bi bu doon Mauritaniens yi kese la non frontière bi la ñu naan ciix tëj kenn du dugg waaye ñun Sénégal ñun suñu dëkk boo xam ne comme mbalit lu waay bëgg a xëpp lu salte rek nga ñëw sànni ko foofu mais parce que sénégalais ñoo desee am fulla sénégalais ñoo desee am fayda bi mat sëkk jël seen dëkk bi jël ko responsabilité teel ko seen bopp mais defuñu ko ku waay neex rek ñoo def lu la saf xoolal ñi lii fan lañ ko teg lii pour lan la ñoom ñooy ñan ba war a ñoo encombré dëkk bi nii fattuñu rek sonal ñu ba kañ ah lii kañ lay jeex waaye Sénégal moom kañ lay changé lii est-ce que Sénégal dinañ toog ba mu changé sax ñun man jaaxal na ma de lii. moo tax ba ngeen di xeex seen xeex man ma dem toogi fa ma toog parce que mënu maa xeexandoo ak yéen parce que yéen ay problème mu xeet ngeen di topp ndere ngi man nekkuma ci affaire de ndere man xama ci affaire de lan laa nekk képp ku nekk ci dëkk bi te bokkoo ci dëkk bi étranger nga koo mënti doom nga nekk tubaab nga nekk Kenyan wala nga nekk Guinéen wala nga nekk Mauritanien wala koo mënti doon étranger nga surtout nag ñi nga xam ne dañoo dëkk ci mbedd mi waxuma ñu dëkk ci biir kër yi de parce que ñu dëkk ci biir kër yi neex nañoo régulariser ñi yor boutique yi ci dëkk bi neex nañoo régulariser ñi nga xam te instant ñoom ñoo yor seen tàngana neex nañu régulariser mais koo xam ne tey instant ci mbedd mi la dëkk kooku apporte lu la dara kooku day yàq sa dëkk kooku dafa ñëw pour yàq sa dëkk mais kooku ñëwul pour defaral la parce que apporter lu la dara fayut impôt fayul tous lu dul dëkk ci mbedd mi yàq mbedd mi indi salubrité nekk buntu université fa lañu dëkk fa quartier résidentiel yi Almadies boo fa demee dañ faa fees dell ñun loolu la ñuy xeex te xeex bi ñu koy xeexee nag am nuñ koy defee niñ koy defee nag mooy ñuy dénoncer ki nga xam ne moom moo nekk nu mu tudd sax Cheikh Mbacké tey dem na foofu noonu ci Colobane mais dañ ko agressé avec complicité d'un Sénégalais sànq mi ngi wootee ci live Mame Miranda loolu la wax nee na benn Sénégalais boo xam ne nee na ancien kii la woon ancien nit koo xam ne dafa nekkoon ci armée xaw ma lu mu wax loolu la expliqué mu ne kooku noonu tey instant bi toll moom moo leen may fit à ce que ba ñoon jàpp ko di ko sànni ay xeer ba tey hôpital la mujj te ay awsa ñoo ko def léegi problème bi mooy ñi dëkk Colobane yéen ñi dëkk Colobane ak ñi liggéeyee Colobane te nekk des patriotes nekk des Sénégalais di gis loolu noonu di ko bàyyi chaque jour muy law kenn bu ñëwee keneen day ñëw keneen dafay ñëw ñuy wootante seen biir ay jigéen ñooy ñëw nga dem ba benn moment nga gis fa ay góor yi nga fay gis noonu yow est-ce que xam nga ndax ñoom lan lañ indi ci dëkk bi wala lan lañ ma mel ci dëkk bi. gis nga xaw ma bloqué sa nday ci biti moo gën a gaaw gëm naa ko wala gëw ma ko moom noqul ca biti acca toogal nga tapote wala nga noq ci biti ok man loolu laa am ci lu may def te nekkuma fi tey pour caaxaan damaa nekk ñëw tey pour ñu waxtaan bu fekkee ne yéen nekk ngeen ay nit mën a wax ci loolu mun leen ci wax ngeen noq ca biti teewuma fi kenn am na yeneen live kaay yu fa nekk am na loo xam ne mën ngeen ko def mën ngeen a taal seen live dem lijjanti ji ko foofu man sama live laa nekk sama biir kër laa nekk le ministre de l'intérieur laay interpellé mu dimbalan ci loolu comme ni ma ko defee woon auparavant parce que man ba may xeex loolu man xaw ma leen xamaanu ma leen damaa def sama vidéo gis ne que carrément lii lu normalul la ma ñëw wax ko kon bu ma ñëwee di ko wax nekk dama koy wax parce que Pastef laay Ousmane Sonko laay topp wala nekkul na tey instant Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sama président wala Ousmane Sonko mooy président parti Pastef wala tey gouvernement Pastef moo nekk ci gouvernement man nekkuma ci yooyu de ñun dañ nañu ñun buñ gisee loo xam ne leen nañu jaaduwul nañu alerté bu ma doxee ci mbedd mi tey gis benn tali boo xam ne baaxul mu leen lii gouvernement war na cee jot wala mairie bi war na cee jot danaa ko filmer wane ko carrément ne leen lii war ngeen ko mën a defal parce que population moom moo ci gagné man loolu laay xeex te loolu laay wax loolu moo tax ma indi le ministre de l'intérieur fii taf ko tey pour live bii nii xam naa dina yegg ndax dinañ ko partagé ndax direct bi nekkul fii direct bi mi ngi dem mi ngi YouTube bu ngi fépp kon man li may wax ak li may xeex nëbbatuuma ko
boobu bés mu ubbee nag ligne bi nag képp koo xam da nga fay nar a ñëw di indi affaire de parti politique ay partisanerie ca biti nga jëm du ma sax bàyyi nga développé parce que man je suis pas là pour ay affaire de partisanerie nangam sangam déedéet nekkuma ci yooyu ku bëgg a jël sa combat nga jaay ko demal nga taal sa life nga jaay jee ko foofu wala nga ànd ak ñi nga bëgg a àndal man dama ñëw taal sama life pour wax li nga xam ne moo nekk ci dëkk bi suñ code pénal dafa mel ne dafa aaye li nga xam ne mooy mendicité mooy yelwaan gi ci mbedd mi comme que sénégalais lañ koy aaye lan moo tax tey instant bi toll ñuy bàyyi ay étranger di jóge fële ñëw nekk ci mbedd yi di dëkk ci mbedd yi di nelawee ci mbedd yi di gaanu waaye ci mbedd mi di sangoo ci mbedd mi di raxasee seeni doom ci mbedd mi di def lépp nga xam ne que carrément loolu mën na créer sax ay maladies defkatu ñaaw tey fii dëkk ci dëkk bi nii chaque jour ñu dégg ci page police ñu ne jàpp nañ ay nit ñoo xam ne dañoo yor nangam dañoo yor sinébar wala dañoo yor nangam ak nangam bien vrai que ne police mi ngi def liggéey bu am solo mais ñun sénégalais ñun ñoo xamagul dénonciation ba tey parce que yow mi nga xam ne sax da ngay dëkk ak kenn yow sa bopp da nga koy war a dénoncer muy def ñaaw teef nga war ko dénoncer de mais parce que sa dëkkandoo la moo tax doo ko wax yow mi koy romb gis ko doo ko dénoncer de parce que da nga naan kaaram bu ma ko dénoncer tamit du dem fenn. temps yële bi nga xamee ne que carrément ci capitale Niger bi waa Niger lan la ñu def waa Niger lan la ñu def seen ministre bi lan la def. seen ministre bi dafa taxaw ne que carrément ne fii nii bés bu ngeen fa jàppee benn koo xam dafa yelwaan jël leen ko ngeen pakam mu génn capital bi ngeen yóbbu ko ca àll ba mu dem bay ji ñoom bi ñu leen defee loolu lan lañ njëkk a def dañoo njëkk a xalaat ne ñun nañ daw dugg ci Sénégal pour lan ñu war a daw dugg Sénégal Sénégal daal mooy dëkk boo xam te instant bi toll nii képp ku mu neex daal nga ñëw duggee nu la neexee mendicité fan ngeen mës a gisee mu doxal réew yelwaan fan la mës a doxalee réew. mais nag loolu ay nit fekk nga koy def yow nga dàq leen ko bu ñëwee dañuy def ni yow parce que ñun tamit ñun sénégalais teg dañ am une très grande part de responsabilité parce que ñun ñoo leen naan dañ leen di yërëm ak dañ leen di sarax ak ku ci yor sa benn lekk ñëw jox leen ko kooku bu ñëwee toog mu neex mu jël ngeen koy sarax xaalis muy jël xaalis boobu noonu di ko utiliser bu yàggee tey instant bi toll nii mu woo waa dëkk ba ñu leen ñëw leen fii yelwaan dox na fii nii loolu la ñuy wax. dama ne dañuy woo seen mbokk yi ne yelwaan bi dox na te man li ma ci gën a métti mooy koo ci gis tey instant da lay leer na que carrément kii amul ay papier topp ko lan moo war a tax tey ñu duggee noonu Sénégal ñëw fi tey instant nekk ci lu leen neex ba tey benn Sénégalais dem tey instant nii di tàllaay fam di wane li nga xam ne moo fa nekk nga xam ne ci côté Masalikul Jinaan bi côté kii PS bi lañ doon taxaw ci wetu permanence bu PS bi lañ doon toog léegi ñu jógee foofu noonu ci permanence PS bi am na benn terrain bu jàkkaarloo moom wax nii bu nekk ci ginnaaw kii bi nu mu tudd sax bi nekk ci ginnaaw comment dirais-je ci Elton bi kii bu nekk ci ginnaaw Elton mais dañ ko miiree dañ fa dindi woon jaaykat yu fa nekkoon jëlee fa li nga xam ne mooy oto yi doon gaare ci biir foofu ku moom terrain bi moom moo récupéré terrain xawoon na am tuuti coow kooku clôturé ko. bi mu ko clôturé ñun bu ñu fa doon romb ay gémi lañ doon fekk ñuy toog ci buntu bi pour bañ nit ñëw du gàtt ci biir tey ñu ñëwaat tey instant bi nii benn sénégalais dem ñëw di leen di ko wone beneen sénégalais jàppale ay aw sax bañ jàpp ko di ko xañ ay xeer léegi sénégalais boobu bu teewoon foofu nag léegi ay étranger ñoo jóge seen dëkk ñëw dal ci suñu koo xam ne ci dëkk bi la dëkk yow demal Niger wala nga dem Mali wala nga dem feneen ak feneen nga rey nga dóor frère malien nga xool yeneen malien lu ñu lay def dañ lay dëbb ba nga nooy parce que ñoom doo jógee feneen nekk étranger ñëw seen biir dëkk ba pare jàpp seen morom biir dëkk di ko néewalee seen biir dëkk loolu mooy lan boo demee ci tubaab jàkkaarloog tubaab bi du mës a gis benn nationalité boo xam ne africain la mu ñëw fekk morom tubaab di ko dóor ba yeneen tubaab bi di ko jàpp naan tubaab bi yaa tooñ déedéet même bu ko tubaab bi tooñee ñoom seen morom tubaab la ñuy faral yeneen dëkk yi boo fa demee boo laalee seen frère dañuy xeex ak yow mais boo ñëwee sénégalais mooy ñëw di wax nit ki ne ko li ko def waroo ko def beneen moromu sénégalais moo ko fay fekk nag waaye bàyyi jàmbur waaye da ngeen naa soxor lan moo tax tey samtoni ngeen koy def nangam la ngeen koy def nangam Joseph xaaral ma yombalal la ko xaaral woon la man nekkuma ci politique ku fi tudd tur dama lay bloqué ci biti ok lan moo war a tax tey instant bi ñu toll ñu war ko jël di ko politiser sànq loolu laa leen wax ci sama panel ci panelu Mame Miranda visage yaa naa la yéen ñu mujjee dugg nuyu naa la sama panel dama ne leen li ngeen di politiser nii c'est pas de la politique lii du politique
ndax yéen combat bu sénégalais yi jël ne dañ koy xeex benn politicien moo jógee fële rëjëk xam ne lii ne kat opportunité la pour moom mën na cee am xaalis mën na cee am poste mu daw kat dégg nga jafandu ca ne kat carrément man maa jiite mouvement bii étranger yi dañoo bëri ci dëkk bi te xoolal lam ca war a xeex du ko xeex moom à chaque fois mu ngi xool na la ci tirer profit loolu laa leen doon xam loo parce que yéen ñi ñu fekk ci combat boobu yëpp da ngeen a nekkoon ci biir combat bi doon ko xeex mu fekk si leen ci lan moo tax mu war leen te fekk si ba pare di leen orienté ci affaire de fait politique war leen ko nangu dama ne sénégalais yi bu ngeen bëggee dégg-dëgg lii du problème ay parti politique lii problème mu ñun sénégalais yi ñoo ko mën a régler ak nan lañ ko war a mën a régler niñ ko war a régler moom mooy tey sénégalais yi jàppoo seen biir bu ñu gisee tey instant bi la mendicité ñu man ma dëkk Colobane ma dëkk biir Colobane xam maire Colobane bi dinaa dem ba foofu filmer ko woo la maire de Colobane ne ko kaay xool lii warut am Colobane ñi fi nekk nii waruñ fi nekk lu tax tey instant ñu war a dugg fii nii nekk fi jël seen i doom yi di leen raxasee ci mbedd mi di leen sangee ci mbedd mi ngay gis ay góor ni di jaxasoog ay jigéen foofu ci mbedd mi te buñ bëgg def li ñuy def seen sëriñ la ñuy laal dugg ci ruq boo xam ne noonu lañ fa laax def li ñuy def lan moo tax ngeen war ko seetaan te ñun ñu nekk sénégalais lan moo tax waa Colobane war a mën a seetaan loolu bu ko Almadi defoon génn wax ak ñoom waa Fass génn wax ak ñooñu waa Médina génn wax koog ñi nekk Médina waa Plateau génn waa Fann génn ñi nga xam te exemple ñoom ñi xam nañu ñi ngi fees université ñoom ñooñu ñu génn ka carrément benn guddi taxaw woo la presse taxaw wax ne que carrément lii ça doit cesser ñii suñ dëkk bi ñu bëgg a def dëkku yalwaanukaay tëdd fi ci mbedd mi di nelawee ci mbedd mi lii jaaduwul parce que duñ ko autoriser sénégalais yi ñoom ñoo ko war a xeex ba pare waa gox ba ñoo ko war a xeex ba pare taxaw wax ci ak li nga xam ne moom mooy le ministère bi def li nga xam ne moom la war a liggéey le ministre de l'intérieur jot ci déployer des moyens guddi gi ñuy def ay patrouilles ku ñu fekk ci mbedd mi ramasse yóbbu ku ci amul ay papier bu ñu xëyee suba ñu débloquer des moyens ñu génn dëkk ba ca biti c'est simple comme bonjour man loolu laa gëm mais pas ay nekk fii naan diw de non def na xeex bi nangam moom ba muy xeex nangam sax yéen lan ngeen di xeex yéen 4 séjours ngeen di wax ñun waxuñu waxi 4 séjours dimbale leen ñoo 4 am lu ëpp importance 4 séjours te moo gën a gaaw ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk di yelwaan ñu bokko leen ñoom ñëpp dugal leen ci benn oto génne wàll leen ca biti ñu dem seen dëkk ba ñu dëkk ku ci nekk fa nga dëkk nga ñibbi jiwaat fa. loolu xaaral ma boole ko sa ndey ci biti yow tamit dama lay won rek yéen reewu leen sax maa leen gën a xamadi fuuf acca nokku ci biti sa baay ma gën a doon naa fekk fuuf demal. loolu mooy wax bi ñun ñu jàkkaarloog ñoom wax ak ñoom propagande bi la ñuy bàyyi montrer de l'importance ay man maa xeex lii déedéet affaire bi du man maa xeex lii nit ñëpp war a jóg ca koñ ba nga dëkk loolu am fa waa koñ ba ñoo war a jóg booloo nekk benn ministre de l'intérieur nekkal fi patriote yi nekkal fi waa APR nekkal fi kenn sénégalais la fi nekkal kon lii nii demande nationale la war a doon. demande nationale la war a doon warta doon xeexu ay ñetti nit ak ñeenti nit wala tey ñu war ko jël tey exemple jël lépp bu ko politiser affaire bi du question de politique tey wax naa ne ko nee naa ne du question de politique problème sociétal la avant tout te bu ñu nangu politiciens yi ñëw ci suñu biir pour créer seeni affaire pour jéem a créer pour tirer du profit déedéet. ñii lan la ñuy def ci dëkk bi ñii lan la ñuy def ci dëkk bi lii pour lan la. ñaata doomu sénégalais ñoo nekk ci xiif ak mar bari na lool ñii nag di ay aw sax jóge ba seen dëkk kenn xamul fu ñu dëkk ñu ñëw seen doom yi dañ lay topp di la topp ba kañ xanaa gouvernement Sénégal gisu leen lii gisu leen ñii nu ñu saltelee dëkk bi xanaa gisu leen ko fu ne la ñuy puub fu ne la ñuy saw fu ne la ñuy wéer ay yére lii ñuy def ni biir Sénégal sénégalais buñ ko defoon seen dëkk ba tey dàq nañ leen ñuy ñaan nag gouvernement du Sénégal na jël responsabilité am lu war a agression bi bari ñii ci lañ bokk waaw ci lañ bokk ndax seeni góor ci lañ bokk agression bi bari biir Sénégal nii insécurité bi bari biir Sénégal nii ñii ci lañ bokk dëkk nag dañ koy defar bañuñu ku ñëw ci dëkk bi waaye boo ñëw ci dëkk bi danga war a am ay kayit leer nañ mooy tax nga ñëw ci dëkk bi waaye ñëw ci dëkk bi ba pare
feesal dëkk bi ni encombré dëkk bi salteel dëkk bi lii gouvernement Sénégal dama yaakaar ne yëgu ko ndax buñ ko yëgoon dinañ jël seen responsabilité président Bassirou Diomaye Faye yow yaa ñu woo nañu nañ def jubal jubbanti ñu ngi ci yoon bi nag ñu ngi koy teg moo tax lu ñu gis lu ñaaw loola nar a andi problème biir Sénégal ñu génn wax ci ndax yaa ñu woo ci jubal jubbanti ñu lay ñaan nag ñii nga xamante ne seen doom yi vraiment lii dafa baaxul ci xale bu ndaw di topp di yalwaan nit ki di la topp ah ba mujj bi yow danga koy puus ne ko may ma jàmm rafetul jekkul te sénégalais yi bari ñu ngi souffrir jamono ji bëgg a lekk mënuñu ko ñii nag ñu ngi fi fees fi del di xëy di yalwaan guddi ak bëccëg mbedd mi fees tel foo tourné gis ay siwo ki dayak ay fobe rek ay yu kenn xamul ngay gis si mbedd mi ay lii ñuy wee rek yépp ngay gis si mbedd mi suñu dëkk bi nag yéen a ñu woo nag pour ñu set yéen a ñu woo pour ñu jub yéen a ñu woo pour ñu tegu ci yoon donc nag njëkkee leen ko ci ñii ndax li ñuy def Sénégal gi rafetul jekkul baaxul yéen naa fekk yi nag naan da ngeen di jàppale ñii tegu leen ko fenn nag ndax seen moroomu góor ni yéen mooy ñëw di filmer ngeen naan da ngeen koy dóor wala ngeen naan da ngeen koy saaga tegu leen ko fenn kuñ ci gis ngeen dóor benn sénégalais dinañ génn fekk leen foofu nokk leen ba ngeen day ndax doo leen jël nag di protéger ñi nga xamante ne kenn xamul fu ñu jógee ci dëkk bi ngeen ñëw naan da nga leen di protéger te ñu woote suñu dëkk bi danañ koy defar dañu woote suñu dëkk bi dañ koy sellal du ñu nangu benn sénégalais bu naafeq ñoo naan da ngay défendre ay ñoo xamante ne jaruñoo défendre nañ ko wax rek te dee nag na ngeen di bon balaa ngeen di laax jaay da ngeen di laax lekk ba pare balaa ngeen di défendre kenn doo leen défendre seen doomu réew ba pare ñàkk jom. waruñoo bàyyi politiciens yi ñuy ñëw di tirer profit ci ñun parce que dañuy profité ci li nga xam ne moom la ñu xalaat am na ñaari groupe yoo xam ne ay groupe de WhatsApp la woon benn groupe bi ñu njëkk a créé ay coow moo ko yàq ñu demaat ba ci kanam ñu créé waat beneen groupe WhatsApp nekk fa waa ji jógee fële yor tey instant bi toll nii xaw ma yor papier belge ak sénégalais jógee fële naan damay xeex lii te bu fekk ay nit xeex ko ñoom ñu seetaan ba kooku ñëw tey instant bi toll diitale nekk un politicien ñu xam ne ab politicien la mu dugal leen ci benn gàmm goo xam ne après ñoom duñ ci mën a génnaat parce que kenn du leen ci fekk si. parce que man dama nekk carrément man stigmatisation du ma ci dox parce que j'ai des frères j'ai des pères yoo xam te ay sàmm ñu ngi kaaw fees fa dell sama famille am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi kaaw j'ai des sœurs yoo xam te ay sàmm ay nationalité française lañ yor samay sœurs ay nationalité française lañ yor ñeneen ñi ñu ngi ci sous-région bi di fa liggéey ay affectation moo leen fa yóbbu ñeneen ñi nekk ay Italie ñeneen ñi nekk ay États-Unis ñeneen nekk feneen ak feneen man war naa fi toog te ay sàmm di ne damay dàq ñi nekk sama biir réew mënu ma ko. parce que doomu immigré lañu ñun ñëpp yàlla daf ñoo dimbal nag ñu juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal suñuy maam juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee mais suñuy papa yoo xam ne tey ñoom ñoo ñu jur dañoo génnoon dem wuti yi ñëwaat ñii ñi nga fa ba tey toog fa ñuy liggéey bu am solo ci sous-région ñu yóbbu leen suñuy système ñu ngi foofu noonu mais le problème du problème de politique. nañ waxante dëgg parce que tey li nga xam ne moom la Cheikh Mbacké doon def noonu un sénégalais comme moom moo dal ci kaw moo tax ñee am fitu naan dañ koy xaañ xeer tey bu ñu dooloon Cheikh Mbacké ba mu dee rek léegi bu ñu gaañoon Cheikh Mbacké lan la ñuy wax bu ñu gaañoon Cheikh Mbacké wala ñu reyoon Cheikh Mbacké tey assemblée lan la ñuy wax un sénégalais moo nekk biir Sénégal ay étranger ñëw dal ci kawam rey gaañ nañ ko wala rey nañ ko léegi après lan la yee du yee benn fitna boo xam ne jaru ko te ay moromu sénégalais ñoom ñoo toog di seetaan loolu noonu ay moromu sénégalais ñoom ñoo toog di seetaan loolu noonu tey bu fekkoon ne da ngeen a dénoncé woon loolu yéen ñi dëkk ci quartier yooyu noonu ngeen dénoncé comme ñun nañ ko doon defee man dama fay romb dëkkuma fa mais dama fay romb di ko gis di ko filmer di ko dugal sama page ba mun yegg fa mu war a yegg mais yéen ñi nga xam te yéen a fa dëkk yéen a war na njëkk a jóg xeex loolu mu jóge fa yéen ña fa dëkk yéen a ko war a njëkk a xeex baax mu jóge fa
buñ paree nag ñu wax jàkkaarloo ak le gouvernement ak le ministre de l'intérieur jox ko sollicité ko ne ko carrément lii ak lii ak lii ñu xool tey samto ni mendicité lan la ci suñu code pénal wax mendicité lan lañ ci wax man loolu laa bëgg a xam léegi bu fekkee ne dañ ne mendicité tey samto ni dañ ko interdit lan moo tax ñu war a bàyyi étranger ñëw fi di manje fi barki démb tey samto lan lañ fi wax ay aw sa ñëwati nañ jël ay muus gis nañ ko mu yore benn saak boo xam ne muus la ci def léegi après muus moomu noonu fan la ko jëmee ñu jàppati fi beneen booy boo xam ne daa dem ci wetu géej gi fekk fa ay xar yi dee di ko fees jël yàpp bi di ko def lan fan la koy yóbbu pendant ce temps ana liggéey service d'hygiène wala tey instant yow moo mënoon tey instant yow mi nga xam ne yow la sa xar dee lan moo war tax nga jël xar moomu noonu mu dee nga dem sànni ko ci pegg géej gi wala nga sànni ko foo xam dana nit ñi danañ ci am accès lan moo tax gasoo ba mu xóot nga suul ko. Le mal est très profond bu doxante dëgg le mal est profond parce que man mii Sénégalais man sama xar dee non du ma ko sànni ci mbedd mi du ma ko sànni ci géej du ma dem ba ci àll ba foo xam tey leen ma ne carrément nit ñi dañ fay ñëw di fa toog des fois ma jël ko di ko fa sànni xet googu noonu damay laajte te Sénégalais yooyu ñoo koy def ñoom ñoo jël tey instant mi toll nii tey xar yooyu noonu xar yi dee yooyu noonu di ko sànni ci mbedd mi ba keneen am ci accès ba dem di ko fees di ko def yenn nii ñu wane vidéo bi ma gis vidéo bi nii ñu ne xool leen li ñuy def kon tey liggéey boobu kan moo ko war a liggéey kon dañoo war a ñaan li nga xam ne boobu le ministre de l'intérieur mu dimbali ñu ci loolu mais buñ ko jël def ko fait politique bëgg a ñëw dal ci kenn takkal ko kenn ne ko noonoo yow la déedéet. galas bu Sonko boo fi defaatee croix dinaa la bloqué boo defaatee croix dinaa la bloqué croix kenn du ko def ci live kenn du ko commenter ci live s'il te plaît bu mu fi kiyaat quoi dégg nga dafa am leen loo xam ne ci ñun lañ koy njëkkee ba pare ñun ñoo war a am comportement bu baax ñun bu ñu amee comportement bu baax ba pare keneen kuy jóge ci biti ñëw ñemewuta ñëw suñu dëkk di def loo xam ne ñun moom la ñuy def wala muy dend ak ñun déedéet parce que tey bu benn étranger ñëwee ci mbedd mi di fa def lu ko neex c'est parce que sénégalais yi fa nekk dafa gis ñuy def la même chose mu toppandoo leen ci wala tey instant ni sénégalais yu gis ko muy def lu ko neex ba pare ñu bañ koo boole wala ñu bañ ko ne ko hey lii bu mu fi dal bul ko fi def yow mii sénégalais am na fenn foo xam ñëw faa teg table di jaay mais étranger ñeme naa ñëw teg fa table jaay lan moo tax yow moom tey instant yow mi nga xam ne yaay sénégalais lambda yow mënoo jàppale gouvernement am ne ko hey fii du lalukaay man bu ma fekkee koo xam ne dafa lal ci territoire bi may dox ci territoire dama la koy wax même fekkee ne ma la koy boros nga déggaale ma barki alxuraan démb la mujj damaa ñëw ba taxaw ci kii bi fekk ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi waxtaan taxaw ci kaw territoire bi di waxtaan ma ne leen sa waay bu ngeen di waxtaan lu ngeen poussé ne tuuti fii yoon bi la quoi nit ñi dañuy jàll mais mu ne woo pardon de arrière wàcc ci territoire bi dem taxaw fële ma fekk nit koo xam ne dafay jaay jël pousse-pousse teg ko ci kaw territoire bi ma ñëw ba ci moom ma ne ko sa waay ma wuyee ma ne ko fi nga ko teg nii fii yoon la fii du tegee kaay pousse-pousse arrière su pousse mu dem ne barke alxuraan kam da koo xëccaat bàyyi yoon bi mais benn sénégalais ngay fekk mu jël gaare otoom ci kaw territoire bi ba mu fees jàll yow ci kaw tali bi ngay dox tey sénégalais ñoo koy def ay sénégalais ñoo koy def dafa am yenn yoo xam ne buñ koy xeex dañ koy njëkkee ci suñu biir ba pare dooga nag woo le ministre de l'intérieur fi may woowee le ministre de l'intérieur fii kese la mooy affaire de mendicité yi nigériens yi nekk ci biir dëkk bi fii yor seeni doomi jigéen kenn ngay gis mu ànd ak 5 xale yu jigéen xale yu tuuti ay 2 ans 3 ans ay 4 ans 5 ans ku ci gën a mag te esamtoni 4 ans lay am ñëw jàpp sa loxo yi xëcc boo demee ci côté dalal jàmm bi guddi fa nga leen di romb sànq maa ma génnee am na kenn koo xam ne damaa fekk benn naar boo xam ne naar bu góor la damay tudd naar bu góor la mu ngi dox di dem ànd ak beneen doomam bu jigéen ci ginnaawam muy dox billahi wallahi xoolal ma ne xoolal sànq rek maman Miranda ñu ngi nekkoon ci live di ko wax xoolal kii mi ngi ma romb nii esam day yelwaan nii Sénégal daal dañ ko bëgg a def benn pays boo xam ne pays yelwaan kaay la étranger bu jógee ci sous région bi bëri surtout nigériens yi dañuy daw dugg si biir dëkk bi tey fii lañu yelwaane parce que ñoom ñoo fi nekk di yelwaan ndax ko ci gis mi ngi am ay ñaasam dégguñ olof le ministre de l'intérieur s'il vous plaît dimbali ñu ngir yàlla dimbali ñu ci
bu nit ñi demee tabaski ji surtout Dakar ni ngeen ko defee woon ci kaw ci temps fële na la cité imbécile xaw ma te mu nekkoon daaw ci kii bi ci autoroute bi man benn jour maa ngi lan demee tabaski maa ngi liggéeyi dégg nga visa dafa yan dëgg lan demee tabaski man maa ngi liggéeyi parce que man lan demee tabaski des fois damay liggéey parce que ñun suñu liggéey amul kii amul dara ma dem di liggéey romb li nga xam ne moom moo nekk auto gendarme yi ñi ngi ran ci cité imbécile bi di génnee gars yi ci biir di leen génnewaat ay Bissau Guinée ay leen ñuy fekk seen kii ñuy jaay ay simakaari bokk su lépp ñu koy jaay ñu jàpp leen ñoom ñëpp bogo génnee dëkk bi yóbbu jàpp leen ñoom ñëpp génne ñu jàpp ñëpp génne mais la moindre des choses bu ñu leen waxee loolu noonu bàyyi leen xel ci ñun lu ñuy wax mais ñun balaa ngeen def dara rek il faut que ñun ñu génn yuuxu wax ba pare ngeen dem doo dem di ko def ji dañu waxante dëgg li ngeen ko defee woon ci cité imbécile yii ngeen jël fa ay étranger yoo xam ne amuñ kayit amul dara ñenn ñi nekk ay malfaiteurs ngeen génne leen ñoom ñëpp yóbbalaa seen dëkk def leen kon ci tabaski bii nii tabaski le set bii la tabaski bii le set la jouru tabaski wala lendemain tabaski bu ngeen demee ci site yooyu noonu di ngeen leen fa fekk ñu toog fees fa dell ngeen bogo leen balaa ñëpp di ñibbi si waat ngeen jël leen ngeen bogo leen ngeen génne leen parce que amaluñ ñu njëriñ kenn xamul lu ñu indaale ay man li ma ci gën a métti mooy doom yi bari yi ñuy àndaaleel kenn koo ci gis am na lu mu tuuti mu ngi téye ñaari doom des fois ñoom doo leen gis de mais xale yi ngay gis ñu daw langaamu la téye di la bif xaalis par force am na ñenn ñoo xam ne dañoo am yërmande sama genre gi tey instant ni tey mën nañoo gis benn xale mu am yërmande ci moom jox ko xaalis keneen bu defee noonu keneen def noonu mais kooku mu ngi toog foofu noonu di encaissé xaalis boo xam ne amuluñu benn njëriñ mais tamit nañu waxante dëgg mais li tax gën a tax ma taal sama live mooy ki nga xam ne moom la ñu attaqué tey man xaw ma tey man loolu dama ko ragal parce que ñoom xale yi fi nekk nii xale yi bari goo xam ne barki alxuraan dalay lenn ñiy juruñ leen ay xale yu tuuti ngay gis ñuy àndaata yeneen xale mu leen ñiy juruñ leen mais am na si ñoo xam ne da ngay xam ne ñii seeni doom lañ man gis naa ci koo xam ne ñaari liir yu tooy xepp la yore barki alxuraan ko ak yeneen doom fa la leen di nampale di defe lépp te boo waxoon quartier bi tey sax bu ngeen demoon da ngeen ko fa fekk man maa bëggul di jël yenn vidéo yi parce que bëgguma ko léegi après nag police mi ngi rey boppam di dox ci li nga xam ne moom moo nekk ñi nga xam ne ñooy def trafic trafic de faux billets wala di def ay estamento trafic de drogue wala tey ciment ci sable indien beeg yooyu noonu ñu ngi ci di ko lijjanti mais tamit nag nañ waxante dëgg gendarme yi nga xam ne tey estamento ñu ngi ci caserne yeeg yooyu noonu def leen ay patrouille comme ni ngeen ko doon defee côté Foire ba taay ma dëkkee Nord Foire mënoo ñemewoo dem West Foire yenn heure yi West Foire boo fa jaaree yenn heure yi wet ak marché Sëñ Fallou da ngay fekk xoolal gendarme yaa ngi fa fees dal di def patrouille booy bu ñu jàpp lañ lay yóbbu ndax ñu def katu ñaawte fii bari fa lañ dëkkoon ñii yor seen fas yi ñëw man am na benn jour boo xam ne gars yi tuuti jàpp ma fa parce que dafa am commencé ti woon seeni fas yi lañ dugal foofu noonu malfaiteurs yëpp ñu génne leen foofu noonu ñi ci gën a bari ñu jàpp leen yóbbu. yéen a woote ngeen ne Sénégal nañ leen bokk ndey ñu bokk baay ñu ànd defar Sénégal léegi nag sénégalais bu ñu gisee ñaawteef di ko dénoncé ay góoru sénégalais naan dañuy attaqué ki nga xamante ne moo yor téléphone am di filmer ñaawteef man lii rek fii laa mos a gis li ci biir Sénégal ngay toog di dénoncé ay ñaawteef ñu lay attaqué ne la yow amoo droit di dénoncé ñaawteef loolu pour quelle raison dañ ne ñun suñu dëkk lañ nekk buñ fi gisee loo xamante ne baaxul dañ koy dénoncé ndax gouvernement bi moo nañu lépp loo leen gis loo xamante ne baaxul wax leen ko waaye yéen xale bu góor bii gis li nga xamante ne baaxul ci biir Sénégal mu génn di ko dénoncé ñu koy sànni ay xeer di ko dàqee ba gaañ ko pour quelle raison tey bu filmé wul woon lii est-ce que sénégalais yi bari dinañ xam ndax lii am na biir Sénégal gis nga yéen xale góoru Sénégal nañ leen bokk ndey bokk baay ñu ànd defar suñu dëkk bi bu nekkee nag yéen danga ne am intérêt ci ñii nekk fii nii fees fi del
ngeen bëgg a laal ci xale yu jigéen yi moo waral ngeen naan da ngeen saaga xale bu góor bi nga xam moo doon filmer yor téléphone am ndax am ngeen benn képp boo leen bëgg a képp foofu ko leen bëgg a laal foofu ko leen bëgg a tëddanteel yombalal leen ko comme géej ngeen ne nag xaaral ñu protéger leen fii kenn du fi protéger kenn du fi protéger ñu yàq réew mi duñ ko def suñu réew mi dañ koy defar ba mu set wecc xoolal fi ñu nekk noonu xoolal fii ñu nekk nii yow ban sécurité moo fi am ban sécurité rek moo am fii ñu nekk nii tey nit bu bëggee taal Sénégal tey mën na leen a jox bomb mën na leen dem leen ngeen taalal ma ko dugalal ma ko fenn si biir Sénégal parce que xel du jëriñ lu dul xalaatam wuuru la parce que fii sama waay dëkk àdduna bee tas léegi yéen seen moromu góor gis lu ñaaw ngeen naan da ngeen koy attaqué di xeex ak moom yéen a ñàkk ko jom yéen doo leen ruus sax li pour lan la nit ñee ngi bëgg a dee ci insécurité sàcc baa ngi mel ni mbàccum gerte xoolal benn waay ji nga xamante ne jënd ay xaru laadu muy bari ñu raxas xaram yëpp jël xar yëpp yóbbu kooku loruñu ko lu ñu wóor ne ñii si lañ bokk luñ ci wóor lu ñu wóor ne seen jëkkër si lañ bokk luñ ci wóor ay góoru sénégalais war a taxaw aar seen mbokkum sénégalais ñu naan da ngeen di def lan da ngeen di attaqué seen mbokkum sénégalais bu ñoo génnee vérité bi nga xamante ne moo am fii du ñu nangu benn doomu aadama ñëw fi pare amoo këyit Mauritanie ngi nii boo amul këyit dañ lay toroxal di la mettital di la tëj ci kaso yi ñun nag Sénégal tëjuñu kenn amul kenn koo xamante ne rek nuuru état Sénégal tëj na la war a doomu sénégalais tëj na la ñun daal suñu dëkk bi daal càppa yaay neex la daal ku ñëw def loola saf quoi dem sa yoon quoi suñu dëkk bi du càppa yaay neex kenn bu la ñu dulloo de waaye xam waay ministre de l'intérieur xanaa yow gisoo lii waxal ci lii bokk waxal ci lii ministre de l'intérieur parce que lii c'est pas normal lii rafetul ñaata doomu sénégalais ñoo nekk ci mbedd bi te pourtant wóor na yàlla ñu ngi wut foo xamante fa la ñuy làqatu boo xamante ne kenn du leen gis ñu ngi nekk seen sutur waaye ñii ñëw fees fi dal mel ni ay yamb ne waaye respecté leen nit ñi waay ñun luñ dul def si dëkk jàmbur rek la ñuy def suñu dëkk ñun comme suñu dëkk daal jàpp yaay neex la daal soof ngeen trop waaye yéen Yoro kay déglu fii beneen bi nga xamante ne mooy bonus liberta bi nga xamante ne boobu dañ ko jagleel jigéen ñi nga xamante ne dañ fi nekk malheureusement ñu leen maltraité te service social bi di leen di topp maanaam nga am problème ak sa jëkkër gouvernement bi teg na benn bonus bu 6 000 euros gaaw leen nag parce que am na zone yoo xam ne foofu jeex nee na ku sa jëkkër di violenté fii nga dem si assistance sociale yi nga dugal lu naan bonus de liberta dañ lay fay 6 000 euros 6 000 euros waaw bu la sa jëkkër dee violenté sa jëkkër di la dóor wala di la maltraité affaire yooyu waaw léegi nga bëgg ci lan léegi damaa bëggoon nga dóor ma ci bët sama bët bi neewi wala nga bënnax ma sama tànk bi dem wala sama bët bi dem léegi ñu ngi jël suñu 6 000 euros loolu neex na yomb na pourtant loolu xalaat la dëgg de ak dëkk bi ni mu dëgëree nii te 6 000 euros du ay fo maanaam yow naa la jox benn kurpeñ ci bët rek waaw mënti mel baax wala ma bëmax la sa tànk xaw a foxot rek ñu am suñu 6 000 euros bàyyi ko de mais attends man léegi su ma defee loolu ba pare lan moo ma ciy fekk nga see dugg kaso de xam nga ñun doon fàtte woon paramètre boobu xam nga loolu su ma ko defee pare yoon du ma bàyyi man daf may topp man na ma dugal kaso xam nga loolu mën na cee am lii de moo ci desoon nag tubaab yi fii lañu tollu léegi nee nañu jigéen boo xam ne da ngay dund ak sa jëkkër harcèlement wala sa jëkkër di la violenté da ngay dugal lu ñuy wax bonus liberta jaar ko ci assistance sociale li ñu jox la 6 000 euros lan lay fay lii nag mooy encourager jigéen ñi maanaam pour ñuy provoquer seen jëkkër dóor leen problème am ñoom ñu dem ñu fay leen xam nga te kii ka wax nii Ansu xam naa ko bu baax sama waay la xam nga voce di immigrato mi ngi nii kii lu mu wax rek information la dem leen ci page am ngeen suivre ko xam nga lu wax te xoolal te pourtant nag sa waay dégg nga li mu wax nee na am na commune yoo xam ne xaalis ba jeex na kon ça veut dire que jigéen ñi daw nañ en masse ñii créé nañ seen jëkkër ñii dem nañ ñu jox leen xam nga te pourtant lii defaroon nu ko góor yi am na góor ñoo xam ne dañuy dund violence. waaye man daal moom amuñu problème benn problème amuñu kon macha allah waaye 6 000 euros yi du ma rëcc. ngay lan di nga ma dóor sama bët bi nee. yow si waa léegi 6 000 euros yi yow jaral na la yow ñu dem ñu fay la ko man après man ma dugg ci kaso man. loolu dil la
bàyyi nga fa 6 000 euros yi rek. ba léegi góor ñi nga xam ne nag ñoom dañuy dund violence seen biir kër sax ñoom boolewuñu leen ci ma affaire yi ñoom jigéen rek lan wax mais léegi est-ce que léegi mariage amati na sens. 6 000 euros yi du ma rëcc di ma wëdd. léegi nit ñi est-ce que jar na ñuy sëy bu fekkee sëy léegi mën nga ci am problème mais xool tubaab bi dañuy encouragé sax léegi ay problème quoi xam lii mooy lan. 6 000 euros du ma rëcc. du la rëcc. yow moom da ngay yeew rek gis sa bopp Sénégal lu leer laa la wax. mais lu tax ba loolu ñun waruñ ko continuer waruñ ko defaat s'il vous plaît le monsieur ministre de l'intérieur dimbali ñu ci loolu ñun fii lañ mën a taxaw pour wax ak yow parce que tey instant bi temps bu ñuy jël di bind di ñaan audience c'est que c'est-à-dire ñun am nañ ay panel yoo xam ne mën nañ la wan ne la dëkk bi instant bi ñu toll nii insécurité totale moo fi am insécurité mi ngi fi am déclenché gul nag déclenché gul mais ay étrangers ñi ngi fi nekk ci dëkk bi di def lu leen neex di tëdd ci mbedd mi di saw ci mbedd mi di gaanuwaay ci mbedd mi di sangu ci mbedd mi di sànni seen course ci mbedd mi di def lu leen neex ci mbedd mi te loolu warul en plein centre ville laa leen wax ndax boo xoolee axe yi demal Géejawaay demal Kër Massar dem fi nga xam ne mooy Rufisque côté boobu noonu foofu sax waxuma mais centre ville bi laay ñëw nga dem ay HLM dem Colobane dem Fass dem Gueule Tapée Médina nga dem Plateau côté boobu yëpp ñu ngi fa fees del te yoon foofu la seen bureau yi nekk te loolu c'est visible te loolu Dakar kese la demagu leen Touba de demagu leen Touba xam ne lu xew Touba demagu leen tamit Kaolack demagu leen Mbour demagu leen feneen ak feneen ñu ngi concentré biir Dakar. waa Ami Mbengue yow looy reetaan nii rek Ami Mbengue wala yow sa commentaire yi ay reetaan rek a ci nekk sànq ba tey yaa ngi bind ay reetaan rek la moo la kontaan loo ah Ami yow Ami mii Ami lan la yaa ngi ree rek tey population boobu noonu dañoo war a dëkk ci jàmm Almadi boo fa demee barki alxuraan ko dañoo fees dell ci rond point Ngor bi li ko daggee ci rond point Ngor bi longe continuer dem ba ci biir bi dem ba rond point Almadi continuer dem Mamel duq boobu noonu dem côté nga dagg pour dem point des Almadi foofu yëpp ñu ngi fa fees dell mi nga fa fees dell ñoo xam ne ci mbedd foofu la ñuy fanaan ngir yàlla ak yonent bi yéen ña dëkk ci côté yooyu tamit yéen tamit man li ma jaaxal mooy Sénégal pour ñu defar ko dina métti torop Sénégal pour ñu defar ko dina métti torop xamal tax muy métti mooy sénégalais yi fa dëkk ñoom duñ dénoncé man bu ma dëkkee Almadi man mu leema la chaque jour maa leen di gis dinaa fexe de telle sorte que wax ak le maire Almadi bi dinaa fexe ba gis ko ci commune ba laa dëkk danaa fexe ba dem ci mairie ba ne maire bi laa soxla nan laay def ba gis ko ñu ne ma lii ak nii ak nii fii ngay jaar ma dem gis ak maire bi ne ko lii am ci dëkk bi kat c'est pas du tout normal lii ak lii le maire wax ak le préfet wala ma wax avec le gouverneur parce que maire bu amul pour kii mën na wax ak le préfet mu prendre ses responsabilités bu ko amul mu jox ko gouverneur nangam sangam mu jox ko le ministre de l'intérieur wala police bi fa gën a jege mu wax avec la police ñoom tamit ñu def seen liggéey mais non ñun population moom dañuy croiser les bras ba jëyee am ñu naan gis nga de waxoon nañ ko xam ngeen c'est que c'est-à-dire waa nii nangam waaw ils sont très nombreux là waaw boo demee buntu université ñuy wax ne boo demee buntu université yëpp dañuy romb dëkkuñ fa lañ fay romb rek gis ko mu nekk loo xam ne ñoom naqari na leen ñu wax ko mais waa koñ ba duñ ko ŋàng ñoom ñu ngi ci seen bopp waa koñ ba ñu ngi seen bopp duñ wax. Il faut savoir dénoncer. C'est ça le problème. yéen ñi woote ay nationalistes yéen moom gëmoo leen seen bopp yéen xamu leen lu ngeen di xeex yéen ngeen naa réer ci seen combat man lenn laa leen di sant bu ngeen bëggee seen combat bi am doole jël leen seen i responsabilités yéen ngeen organiser des manifestations. Le minimum c'est d'organiser des manifestations ñun les patriotes ba ñu waree organiser ay manifestations pour dindi fi dictateur bi fi nekk dañoo def des manifestations pacifiques ñu ne ñu noonu ñu accélérer yéeg ci kaw ñu sànni ñu ay lacrymogène ñu jaxase coow li jeex mais yéen lan la toog ci seen panel yi parararar wejajajaj non 4 séjours patati patata non nangam. Il faut savoir faire dem ci li nga xam ne moom mooy des manifestations pacifiques bind jox ko le préfet
mu xool autoriser leen ngeen marche def seeni pancarte dénoncer wax li ngeen bëgg a wax guys yéen nee naa leen mën a génn dinaa leen dimbale relancer waat leen wax la ne da ngay seen combat xamu leen ko parce que ña nga jiite combat bi sax ay ni ñu ko wax sax ay yambar lañ ay yambar ngeen amu leen fit dama leen di dimbale rek nit boo jiitee benn affaire da ngay am fit war na man lii laay xeex dama ciy taxaw même bu fekkee dañ ma ci yóbbu prison mais yéen kenn du ci dem prison yéen ñii parce que pare wu leen ko bu desoon lu dul ñu ne nationaliste yi tey dañ ciy tànn ñii gën lañ leen tànn yóbbu leen fee violon kenn du dem wóor na yàlla du ngeen dem man xam naa day tàppen ngeen leer na yàlla xam naa ko yéen moom ay tàppen ngeen bu ñu waxee ne non ñun pacifiquement mais manifestation pacifique am na manifestation pacifique am na léegi ñun patriote yi ñun ñoo war a xeex suñu xeex pare ñëw xeexal leen seen xeex yëngatu leen ngeen wax seen waa ji mu génn mu taxaw dëggal boppam wax ci génn bind ay kii def ay manifestation tey sax ki nga xam ne moo doon def loolu sax c'est un patriote génn leen ngeen def parce que yéen fi toog di wax moo tax ma wax ak yéen mais man yéen taxu leen maa jóg bi may taf kii laa taf kii mooy encadré le ministre de l'intérieur kii la man kii laa am lu may wax ak moom mais yéen soxla ma pour attaquer leen parce que amulu leen ma njëriñ man da ngeen maa amulul benn njëriñ très sincèrement mais dama leen bëgg a dimbali ci seen combat pour ngeen xaw a exister biir Sénégal tuuti pour ngeen mën a exister ci biir Sénégal tuuti il faut que ngeen wane seen bopp génn fësal seen bopp ci ay manifestations wane ne que carrément le gouvernement ñun tamit ci lañ bokk il faut dénoncer aller vers la dénonciation ngir yàlla ak yonent bi gars yi ku fi def croix rek kii leen ma ko mital leen ma ko ku def ay croix ku def kii ay croix rek mital leen ma ko génn leen ngeen manifester ngeen wax seen mécontentement mais ñun mënuñoo ñëw ngeen naan ñoo dañ leen a traumatiser man bu ngeen ma traumatiser ban sens la am amul sens de parce que man tojuma fenn man mi ngeen di topp nii ñii di ma saaga ñii di ma wax la naa ma non c'est que da ngaa ragal nangam da ngaa ragal sax ngir yàlla yonent bi man duma problème bi man mënumaa régler dara man leen laa leen mën a defal mooy li nga xam ne ki ma war a waxal man kooku laay taf na ko dimbali ñu ngir yàlla parce que yow yaa yor suñu sécurité ñun yow la ñuy ñaan monsieur le ministre de l'intérieur Tine Jean-Baptiste Tine man Saloum en tant que patriote sénégalais dama ne ngeen dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi ñi fi nekk di def mendicité ci mbedd mi mooy étranger yi toog fii nii tey instant di def mendicité te amuluñ Sénégal benn njëriñ jël leen ngeen génne leen dëkk bi parce que amuñu fi njëriñ parce que Niger ba ñu dëkk dañ leen a dàq ci seen capitale pour ñu jóge fa ak seen mendicité bii ñu daw dugg ci Sénégal. kan mooy góor yàlla Cheikh mii mooy góor yàlla Cheikh mii nag yaakaar naa war ngeen ko mën a xàmmee. yéen a ngi fàttaliku bi fi Bassirou Diomaye Faye wootee set setal chaque weer ci premier samedi wala deuxième samedi bi ñu def set setal kii ngeen gis ni mu yor photo bi mu nekk ci photo bi nekk Bassirou Diomaye Faye moo doon dugg ci fosse yi ci canal yi di fa dugg di ko nettoyer génn ñuul kukk mu ngi ne parce que lii mooy métier day dugg ci canal di ko nettoyer lii mooy métier Bassirou Diomaye Faye jox na ko trophée d'accord waaye est-ce que financé nañ ko est-ce que moom mii am na ñu koy jàppale financé ko pour nga xamante ne dina mën di déboucher li nga xamante ne mooy rigole yi ak fosse yi déedéet kenn financé wu ko du amul kenn ku ko financé te pourtant ndaw la nekk góor mu nekk góor soxla ndimbal amul ku ko dimbali te tey métier rek la yaakaar mooy déboucher ay fosse di nettoyer ay fosse. vidéo bi ngeen gis nii Cheikh Mbacké mii moom moo ko filmé ci nga xamante ne étranger yi ñu jóge seen dëkk ñëw suñu dëkk fees dal la biir Sénégal Cheikh Mbacké mii moo takk fitam dem filmer ko wane ñaawteef bi nga xamante ne ñoom moom la ñuy def ci biir Sénégal Cheikh Mbacké moo demoon déboucher
ba Bassirou Diomaye Faye jox ko trophée Cheikh Mbacké mi moo demaat ba gis ñaawteef yi nga xamante ne moom la étranger di def ci biir Sénégal mu dénoncé ko wane ko ñëpp tas ko fan lañ mujjee ñu koy sànni ay xeer di sànni Cheikh Mbacké ay xeer di ko sànni ay xeer di ko sànni ay xeer ba gaañ ko ci tànk ñu koy bëgg a sot pour dóor ko ndax lan mu ngi dénoncé ñaawteef yi nga xamante ne ñii moom lañ nekkee biir Sénégal ay moromu sénégalais ñoo ko doon dàqee di ko sànni ay xeer di ko toroxal loolu fu ñu ko teg lii la olof naan fu fukki nit di gas fukki nit di suul loolu pour lan la lii Cheikh Mbacké wane nii lii mooy dëgg ku gis lu dul dëgg nga wane ko ñëpp gis ko ñu wax ko état bi jot ko def ci responsabilité am loolooy dëgg moo tax may ñaan état Sénégal nañ financé booy bi mu liggéey nañ ko financé ndax métier la am soxla na ko dimbali financé ko jàppale ko ci liggéey jàppale ko ci xaalis jàppale ko ci matériel mu mën a ubbi société liggéey ndax am na jomu liggéey saa yu gisee ñaawteef da koy filmer wane ko dugal ko pour ñëpp gis ko ñu mën koo wax ndax nag président Bassirou Diomaye Faye moo ne dëkk bi dama fay soxla jubal jubanti moom Cheikh Mbacké mu ne nag comme que état moo ne jubal jubanti man nag ci yoonu jubal ak jubanti lay dox tey ay mbokkum sénégalais war nañ koo sot ndax lan nee nañ dañuy aar ñii la ñuy aar ñii lu ñu leen aaree lu seen yoon ñoom ba ñu war leen a aar parce que am na ñu siy tëddee ay xale yu jigéen moo tax waaw am na ñoo xamante ne dañoo ànd ak ñoom pour guddi gi jotee ñu dem agressé ji bu guddi jotee ñuy dugg ci kër jàmbur di sàcc looloo waral nag ñu attaqué Cheikh Mbacké parce que xam nañ ne ñoom Cheikh Mbacké daf leen di yàqal mais di ngeen fa jóge de gouvernement Sénégal dina def liggéeyam ministre de l'intérieur dina def liggéeyam parce que ñun suñu dëkk bi sécurité lañ ci soxla bu soobee yàlla yonent bi. te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci frontières yi dimbale leen ñu ñuy dugg ci dëkk bi ngeen leen di xam parce que li nga xam ne mooy sécurisation des frontières dafa nekk ci li nga xam ne moom mooy projet Diomaye président qu'on se dise la vérité. ministre des affaires ministre des forces armées ngir yàlla ak yonent bi gën a la taxawal gars yi ci biti ñu gën a renforcer li nga xam ne mooy sécurité frontières yi bien vrai que instant du yomb parce que amaguñ les moyens qu'il faut mais collaboration yi ñu ngi koy jéem a def ba barki démb keroog lan la ñu def fi nga xam ne moom moo nekk fële nu mu tudd sax moo nekk Mauritanie patrouille bi amoon entre les soldats mauritaniens et les soldats sénégalais loolu on est très content de ça. On est trop content de ça dama leen ñu ngir yàlla ngeen defal ñu loolu parce que ñun aussi tamit sécurité dëkk bi daf dañoo soxal sécurité dëkk bi daf ñoo soxal torop sax kon dimbali leen ñu ngir yàlla ñooñu noonu tey amaluñ njëriñ dëkk bi ñu jóg ci ñoom barki démb tamit ñu ngi dégg ay benn kii boo xam ne Castor xaw ma Castor la xaw ma fan la benn yorkatu pousse-pousse boo xam ne da doon jaay ay simakaali bugsu ñu ne kooku tamit étranger la bien vrai que ne man moom seen information yooyu noonu des fois du ma ci gaaw di ci sóobu parce que man bëgguma désinformer bëgguma wax loo xam ne leeruma man damay bëgg à chaque fois bu moo joxe une information naa joxe benn information bu juste et vrai man damay bëgg di joxe benn information bu juste et vrai moo tax des fois lu bari lu ma ci bëgg a commentaire ngir yàlla ak yonent bi 15 vendeurs de café guinéen dégg nga 15 vendeurs de café guinéen 15 vendeurs 14 pousse-pousse guinéen 14 pousse-pousse guinéen la ñuy wax 14 pousse-pousse guinéen ñooñu ban njëriñ lañ amal société sénégalaise bi lu dul ñëw ne dañuy liggéey si nekk fi di jaayala ay semakaari books kon tey loolu war na leen a mën a jox que carrément à chaque fois ngeen di jékki-jékki di def ay patrouille comme ça jékki-jékki comme ni ngeen di toppee gars yi ngeen def civil jékki-jékki wàcc benn journée boo xam ne comme ni ngeen di def moto jakarta yi di ngeen leen def par vendredi di leen kat di jël seen jakarta yi di ko yóbbu tamit liggéey bi war ngeen koo yokk foofu noonu di wàcc des fois ci ñi nga xam ñooy jaay café kii ngeen leen di fouiller
c'est normal police am na droit boobu noonu jékki-jékki xam ne kat carrément phénomène bi kat ci côté bii nii la gën a bare naa dem seen côté des fois jékki-jékki def descendre seen kaw tak xool leen visiter leen bu beneen yoon tee am na ñeneen ñoo xam ne bu fekkoon nañ koy jaay ci foofu noonu dinañ ko bàyyi parce que dañuy dafuñ de dañuy wootante de buñ xamee ne am nañ ay secteur gars yi ñu ngi commencé def patrouille ci ñoom dañ koy bàyyi c'est un réseau bi nag bés boo ko xamee da nga koy démanteler da ngay topp réseau bi da ngay jékki-jékki ni deret seen kaw xool ndax ñoom ñu ngi ko yor wala yoon ku ko ci yor amul négocier def leen li ngeen war a def bogo jël yóbbu un malfaiteur te dëkku te dëkk ba da nga ko war a bogo ba mu baax nga génnee ko dëkk ba péew mu dem yoonam amul ay négociation amul ay non dañuy tëj ak nag bu leen tëj wax leen nag seeni ambassade ne leen ko carrément dañoo jàpp seeni doomu dëkk ñu ngi nii def nañ fi nangam ak sangam def leen seen yoon defuñ yoon ngeen bogo li ngeen génnee dëkk bi fiché leen doon tegaat seen tànk biir Sénégal loolu mooy wax ji. Quelle est la responsabilité de l'État dans tout ça alors ay waa ji sa yow sama réew xaaral ma jël mouchoir maa ngi tàng sax sama kii bi dafa fay mais sama réew yow looy déggee ngir yàlla yonent bi soxna si ngir yàlla looy déggee responsabilité état mais boo tuddee police pour tudd gendarmerie tudd le ministre de l'intérieur ba mais état jeexul yow sama réew da maa bëgg a divertir wala c'est quoi le problème lan la sonn naa quoi très certainement sonal nga ma trop ku la tuddal police tuddal la gendarmerie indil la ministre de l'intérieur tafal la ko fii pour gars yi jàllale message pour ministre de l'intérieur mën a jot sama jooy bi may jooy ak sénégalais lu ñuy jooy ak yow li nga yàgg a jooy xanaa nag kooku noonu nag boo dindee ci moom état lu fay des oh sama réew nekkal nit. sama réew non du sama réew bu YouTube de sama réew bii la nationaliste bii sama réew kese la bind wala sama réew 221 dafa dëgër bopp sama réew 221 ok merci beaucoup sama réew 221 la du sama réew beneen bi sama réew 221 la dëgër bopp la def vraiment de mooy bind ay 221 ñëpp xam nañ ne sénégalaise nga looy bindee ay 221 pour bëgg a wane indication Sénégal la waay mbefe waay ministre de l'intérieur laa la ñëw tegal la fii moom mooy incarné état koo xam ne il fait partie de l'état ministre de l'intérieur kan moo ko jiite du ki nga xam ne moom moo nekk premier ministre kan la du Ousmane Sonko kan moo ko jiite du son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ana état bi léegi état newul foofu xoolal nag buy ma bàyyi ma continuer li may def bul ma ruube tamit nag li may wax daal c'est clair et précis dama ne le ministre de l'intérieur gën a la yokku say élément ñi nga xam ne ñoom la ñu waxoon ne barki démb ñooy 14 pouces guinéen yooyu noonu nga xam ne ñoo doon def trafic boobu noonu mu nekk benn réseau dimbalu ñu ngir yàlla des fois ngeen di dal ci kaw yeneen gars yi bu leen xool nekk carrément tey fële la nu tudd sax Castor lañ ko def rek. tout le temps xale yi la parce que yaay yéen a ngi topp réseaux sociaux yi kaa rek ngeen di wër da ngeen di xëy di lijjanti ay kaa seen jëkkër sax talu leen ko jëkkër am na droit wàcc midi añ ba pare nga yoot ko ndànk xëcc ko ba mu ñëw nga tëdde ko lu toog mais day fekk néeg boo xamante ne yéen ñaar kese la xale du fa nekk mais yow taloo ko yaa ngi ci TikTok bi 24 heures ci 24 kaa bu jeex yaa ngi wëruwaat beneen kaa bu jeex yaa ngi wëruwaat beneen kaa bu jeex yaa ngi wëruwaat beneen sa jëkkër fi muy liggéey sorewul noonu wax dëgg fa yàlla li nga nar a toog ci kaa bi noonu toggal ko añ mu añ ba suur bu añee ba suur ne ko alaaji wuyu ma nag kañ dem ñu def la benn ma defal la benn petit massage balaa ngay dem ci massage boobu nga sàcc li ngay sàcc def ko lu neex mu jaare fa dem liggéey mais dangay tal kaa ba fàtte sa doom ba yow sa jëkkër sax doo ko tal sa jëkkër buy lekk sax yaa ngi ci téléphone bi non tu dois rester avec lui nga toog ak moom waxtaan ak moom yow lekk nga ba pare waxtaanal ak moom man daal
yàlla nañu yàlla suñu borom dimbali mais TikTok bi yàq na lu bari wallahi azim yàq na lu bari yàq na ko man ci Sénégal laa gis ñaari xaj yi tëddante ñu càng ay sénégalais di leen filmer di leen dugal ci réseaux sociaux pour rien que am ay vues ñu ne la waay diw naka la waaye nii non affaire bi du foofu nit da ngay naturel man gis nga man ni ma ñaawee nii dama ko accepté waaye dooma manque de respect dooma yàpp ndax mënuma boole ñuul ñaaw boole si ñàkk fayda mais ay vues waaw Moussa xoolal yow waaye xaj bi tëddante nag xool xaj bi la daal na ko xoolal muus bi yow keroog réew ñu wax ci waaye xëy di saaga nit ñi xëy di saaga man dama xamul yow miy daggal saaga yi ndey sag ju nooy mën a jullee quoi man loolaa bëgg a xam dans 30 minutes damay dem julli ji nooy mën a jullee naka ngay mën a dem jullee ngay xëy damay takk sa rek chaque jour tey xoolal xale bi góor bi li mu def tey ji sama temps. vidéo yi. ba gouvernement bi. arrêté ma vidéo yi. nga gaa enregistré lépp. ministre de l'intérieur jot na ko gis na ni awsa yi ñag yi xam nga nu ñu ko waxatee ñag yi nii lañ mel biir Sénégal lan moo waral xaj yi ñuy jaay ñuy rey ay muus ay xaj barki dem lan lañ def benn waay joo xam ne ñag la ci genre yii la rek lan la def. xar mu dee la jël di ko def ko saako di ko jaay xar xaw ma xaj ñii ñoo Sénégal di ko fi def ñii la de lii lañ soxla sénégalais pour ngeen a dénoncer mais quoi ay saaga yi arrêté ma vidéo yi arrêté ma vidéo yi nga gaa enregistré lépp. ñoom ñëpp a ngi wax. enregistré ma vidéo yi. enregistré leen lépp. ba pare moom dafa def lu rafet ba pare gars yi agressé ko di ko sànni ay xeer ndax lan ay mbokkum sénégalais ñoo na ko non fii doo filmer rek di ko daggale ay saagay ndey ba pare sànni ko ay xeer. xaar leen sama loxo bi dafa niin moo tax damaa jël ci. huile d'olive diw sama loxo yi parce que dafa wow trop damaa sangu rek diwuma moo tax tey sénégalais yooyu tey waruñu ko sax daggali saagay ne ndax kii li mu def dafa am important dafa gis ñu ñëw di yàq Sénégal mu ñëw wane ko ndax ñun amuñu sañ-sañ def li seen dëkk mais ñoo am nañ sañ-sañ ñoo suñu dëkk def ko pour quelle raison ñoom ñooy ñan ñuy topp ay ñoo xamante ne dañ nee nañ ñoom ay yoru seen doom yi dañ leen topp pour nga jox leen par force même fii Paris noonu lañ fi mel dañ lay topp di la topp téye sa loxo di ko waññaar bu jaree jooy dañ jooy pour nga jox leen ñii ñu ngi yàq Sénégal ñu ngi yàq réputation Sénégal te duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg xool leen di daw bay daanu ma daqaar sa ndey de na gars yi enregistré lépp la famille s'il vous plaît enregistré leen tout na gars yi enregistré lépp moom suñu réew ñu ne kenn du ci wax pourquoi pas kenn du ci wax dañ ciy wax de man lijjantiwuma leen sax li moom Cheikh fan nga jëm ni Cheikh fekk na ni yaa may dégg fan nga jëm ni ñoom nga àndal nii ñoom laa àndal waaw ñemee na faale ñu lijjantiwuma leen sax waaye man léegi ñoom yow Cheikh Ma foog nga nekk waru fa woon bouger léegi ñoom duñ la wax ñoom lan la ñuy jéem wax ni nekk sama réew di kii waaw Sam ça va Sénégal la de Sénégal ay nit ñoo dëkk fii ay nit fa la ñuy waa ji laa xaar ba xam moom fan la jëm waa ji laa bëgg a xam fan la jëm xame naa ko bu baax fa la ñuy wéere seen yére fa la ñuy defee lépp ñu ngi def biir Sénégal ay nekk suñu réew bañ nit ñi vidéo li ngeen def ngeen tegul ndey fenn safur la baale ma ci saaga yi sax ngeen tegul ndey fenn Cheikh yaa ngi ànd ak gars yi insmi nii wala kii man xaar maa ngi woo Boy Colobane nii direct ci téléphone
non anduma ci kenn man maa ngi nii taxaw man nekk ragaluma ci maa ngi nii taxaw. ok frère léegi bro dama lay wax benn affaire gis nga yaa ngi yégal Fallou Galas boobu noonu ainsi xoolal ba gars yi ñëwee noonu def intervention muy naan tàppen nga di nga am na si ñoo xam ne ay naafeq lañ li nga nekk ni dañu si woo man personnellement wuy ma après PV ma booy demati woo ma man dinaa woo booy Koloba ñi daje booy demati s'il te plaît bro woo ma yow kase bul dem di nga li ñuy xeex ni pour Sénégal la ki ba ngeen capturé ko moom moo ñëw di ma attaqué yaa ñëw di ma attaqué ki capturé lépp voilà merci da nga am problème bu génne fi ñu toj la fa ndeyam gënal kii rek yow mu ngi nii capturé jóge leen Castor ngeen ñëw wàcc Géejawaay wala ngeen wàcc Pikine wala ngeen wàcc feneen ak feneen ngeen woot ñi nga xam ne ñoo fa nekk yore secteur boobu noonu ngeen leen wàcc leen ci ñooñu parce que fii nii jàpp te xam naa ne information bi day dox parce que page police boo fa demee chaque jour da ngay gis te carrément ñu ngi jàpp des malfaiteurs te liggéey boobu ñu leen ci encouragé bu baax a baax mais boole leen ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey ñi def mendicité bii ci mel nigériens yi nekk ci dëkk bi fii nigériens yi nekk. Kirikou ñu ngi sànnantey track de benn coup de moyen mbaa du moo leen boole moo di nee na bi papam footam mu Ablaye Seydou Sow di ko tàgg dana ko 1 minute de moyen